am gàcce da nga am kersa da nga rus. kon réew mi ñu ngi jafanteeg ay ñu ngi jànkuwanteeg ay coono te kenn tegu leen ko lool njiitu réew mi fi nekk ba muy bëgg réew mi day dawul jóg Tuuba dafa ne daal rappel toog ci suuf di si jot ragal ko fa lool ma ko Abdoulaye Wade bëggee tëj fii la ñëw ci Cheikh Mahamadou Lamine Bara boobu moo fi nekk di jooy daanaka Alioune Bara dox digg ma gàcce googee ba tey yeesu ko waaye tey jii de la mu ragaloon mi ngi koy def gor yi di leen toroxal di leen duma te kilifa ko ñaan mu lànk te ba mu jàqee de Touba gi li ñëw ci kilifa yi ñu dox digg ma gàcce waaye nag day mel ni moom kilifa ko ñaan mu gàccal la ba ñëpp kenn sawratu koo ñaan kon njiit li mel noonu ku am yàlla natt na la waaye nag yàlla du tëj bunt tëj fenêtre wàcc bureau déedéet leer na seen complété yi ndax ñoo yor lépp bëggoon a toroxal Sonko waaye nag sun borom comme nar a dimbale comme nar a taxaw comme nar a suturaal ak jàmm lott na ci toroxal la ndax tuuma ji ñu teg Sonko di dara wéru ci te lépp leer na bëgg ko gàccal tam moo tax pexe yi doon def tey ji yëpp ñu def ko waaye yàlla leer na lépp ko am sañ-sañ nag am doole jàpp ne yaay buur di bu mi man loolu neex nga def bisimilah yàlla gëmul nelawut te moo fi sax gàcce nag ba doon lu ko jug mukk tàggu ca te kuy bëgg a dee ci xare lu mu jiit xet ko damaa yaakaar nag kuy bëgg a jeexal te kii fi nekk day rafetul dara comme réew mi nag dañ cee nekk di ay julit di ay sénégalais kon luy defar luñ ca xam war nañ ko wax lu yàq luñ ca xam war nañ ko wax ndax noo ko waxoon ci Xuddaamal Xadim ni danoo wax ashadu an la ilaha illa allah di ay julit kon lu ñuy xam luy defar ci diine war nañ ko wax waaye luñ ca xam lu ko yàq war nañ ko def wax aslamtu nafsi itam doon ay taalibe kon yoon wi lu ci yàq buñ ko xamee war nañ ko wax luy defar suñ ko xamee war nga wax dëkk ci réew mi nag am dante Sénégal ci citoyen kon nag réew mi luñ ci wax lu ci defar buñ ko xamee war nañ ko wax lu ci yàq buñ ko xamee war nañ ko wax loo tax ñu yëkkati suñu kàddu ci suñu turu bopp dina xam ne xew tey di ko ñaawlu di ko métti di ko ànd ak nag ñi ñu bokkal pas-pas ñëpp ñi ñu bokkal bëgg réew mi ñi ñu bokkal dëkk ci réew mi li yàlla gàcce gu réy la ci noonu gàcce gu réy la ci réew mi itam gàcce gu réy la ci jullit yi ndax jullit day mbokkam boo gisee ñu yëkk suñu kàddu nag lii ñu wax rek moo tax Sonko nag sunu dëkkandoo la noo bokk dëkk si kër góor gi ba noppi ñu xam ko ci ak gëm dara di jullit gëm dina di ko pratiquer bu wér a wér a wér comme ñoo bokk nag ñoom jàng liñ jàng di ay tubaab bokk nekk ci réew mi mu gën a leen lim gëm diine te gëmuñu ko di ko pratiquer moo tax suñ ko bëggee daane dañ koy tuumaat ci jigéen wala leer ngir gàccal ko waaye fii googu yàlla raxal na ko li ñu ko bëgg a def nag daan doole daan jaay ko doole dong la te doole nag moom kenn dong kam mu yàlla doole juy sax yàlla ay joxe nguur moo koy xañ kon Macky ak ñi nga àndal xamal da ngeen fi jóg jóge benn